bonsoir asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo ñëw pour présenter leen 4 astuces yoo xam ne ma ngi si biir téléphone te ñu bari xamuñu ko. ñu leen di demander nag bu fekkee ne bii mooy première fois bi ngay doogu dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partage ko activer cloche de notification loolu dinañ yombal si liggéey bi ñuy def te doo si fay dara voilà tey. dañu ñëw pour présenter leen 4 astuces yoo xam ne mu ngi si biir téléphone te ñu bëri xamuñu ko léegi day dem directement suñu application pour mën leen wan 4 astuces yooyu léegi boo duggee sa paramètre nga wàcc nga dem sécurité wala sécurité et localisation c'est la même chose nga cliquer ko mooy fi ngay defee sa code de verrouillage léegi boo cliquer foofu. première option bi da ngay cliquer fi lu bindal empreinte léegi j'espère que dugal nga sa code empreinte ba pare maanaam 4 astuces yi bala nga koo mën a utiliser day fekk nga enregistrer sa code d'empreinte digitale ba pare pour nga mën a activer 4 options yi léegi ñun activer nañ suñu code d'empreinte digitale ba pare léegi dañuy dem pour présenter leen 4 astuces léegi dañ leen wax première option bi léegi première option bi bu ñu xoolee mu ngi wax prendre une photo mu ne toucher le capteur d'empreinte digitale dans l'interface de l'appareil photo pour prendre des photos léegi nag boo activer première option bi léegi mën nga jël photo sans nga laal maam bouton bi nga xam ne moom moo la permettre pour nga def photo bi léegi nag booy phototi léegi mën nga automatiquement bu fekkee ne maam jékkoo ko mën nga laal sa empreinte digitale bi léegi photo bi daal di dem directement léegi nañ génn woon leen léegi exemple buñ duggoon suñu photo léegi au lieu que ñuy laal bouton bu weex bi pour ñu def benn photo bi léegi nag automatiquement dañuy laal suñu empreinte digitale bi rek voilà léegi nañ xool voilà léegi photo bi ñëw na léegi nag yaakaar naa astuce boobu noonu dina leen intéresser pour ñi nga xam ne voilà parfois day photo te côté boobu lañ koy gën a jékkoo léegi ñu dem jàll si deuxième astuce léegi activer nañ première option bi ba pare léegi deuxième option bi lu mu la wax mu ne accepter l'appel mu ne appuyer longuement sur le capteur d'empreinte digitale dans l'interface de appel entrant pour accepter les appels lu mu ñu wax mu ne bu fekkee ne dafa am ku lay woo yow nga bëgg wuy appel boobu te amoo temps cliquer wala sa téléphone sa loxo exemple tooy na mënoo laal écran pour mu décrocher wu léegi nag mën nga laal fi nga xam ne mooy sa empreinte digitale bi daal di wuy sa appel boobu noonu yaakaar naa astuce boobu noonu dina leen intéresser voilà léegi tamit bu ñu jàllee si troisième option bi ma ngi lay wax enregistrement d'appel mu ne dans l'interface d'appel appuyez longuement sur le capteur d'empreinte digitale pour démarrer ou arrêter l'enregistrement képp koo xam ne léegi daf lay woowati nga bëgg a enregistrer appel bi jërëtul ngay dem di wër enregistrer léegi da ngay bës sa empreinte digitale bi téye ko léegi boo ko bësee lu toll ak 2 secondes wala 3 secondes automatiquement enregistrement bi dina démarrer léegi bu fekkee ne da nga ko bëgg arrêter c'est la même chose da ngay bësaat sa empreinte digitale bi daal di koy téye 3 secondes léegi enregistrement bi daal di arrêter voilà léegi yaakaar astuce boobu dina leen intéresser léegi nañ dem si quatrième option muy dernière option bi. léegi mu ne la rejeter l'alarme voilà dans l'interface de réponse l'alarme toucher le capteur d'empreinte digitale pour rejeter l'alarme voilà li mooy lan mooy boo ko activé léegi yow da nga toogoon ba guddi ngay tëdd daal di régler sa réveil bi léegi sa réveil bi da nga ko régler mais yow da nga bëgg heure boo xam ne ma ngi sonné nga bëgg koo arrêté voilà léegi yow jërëtut ngay dem di bës sa écran bi léegi mën nga bës sa empreinte digitale bi rek voilà léegi réveil bi daal di fay directement te day désactivé fépp voilà loolu yaakaar naa tamit dina leen mën intéressé yaakaar naa nag 4 options yi ñu leen présenté tey dina am yoo xam ne wala dina am si yii nii yoo xam ne dina leen mën intéressé pour ngeen def ko seen téléphone léegi foofu lay yemale vidéo bi ñu leen joxaat rendez-vous di leen joxaat dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile jaa ngi jëf.